muna ay kulun yung rafetlo. May sa kasi remarke, may mga kakay, in saman apre, sila joma ay fay def sortiyam, kumasa wak aferum dengler. Coincidence la, wala ilom prepare. Comprende ga? Legi, muna ay coincidence, wala den ko prepare. Lolo, nyom la concerna, amul problem. May aussi, dafa am benen mbir bu ci am. Mbir bi ci am momoy, tay, dama gis ñu bari ñoo xamantene wa passef lañ té ay responsable lañ fa sen dekk comme ko melni abas bobu ñay dekk Louga fofu ci Louga wa EDK bi nga xamné Dembaka moko mom difa inaugurer ben station service ak poulet EDK bobu nonu quoi comprendre nga muy invité mu né invité na patriote Louga yop ñu ñew ci inauguration bi té ku wax Dembaka wax jomay ko wax demba ba wax sonko ko wax demba ka wax wax aussi abas bobu ndjay bobu non legui man je me suis dit a ñom dañu andak ak ki bom EDK quoi pour protéger ko quoi legui dañuy dañu pour ñu aussi xex sediment et pourtant ñom ñaar ñep ay sénégalais lañ sediment ak EDK ñep ay sénégalais lañ OK lepp ay entreprise sénégalaise la ay sénégalais ñoko monté OK té ñom ñaar ñëpp dañuy créer emploi donc pour man waruñu protéger ben parti bayyi di xex benen parti quoi comprendre nga c'est à dire de protéger